ndax Seydi El Hadji Malick nee perspective dafa am gis-gisu ëllëg di nga ni dafa poñe yàlla daf ko poñe ci aveniru ay taalibe bañal ko ci aveniru tariqa sadaqta ala ma qulta fi awdi diinina غريبا كما في البرق يا خير الراحل أما يا رسول الله هي أفضل الورى فها نحن في بيت شديد التراكم يا رسول الله هي أفضل الورى فنحن في بيت شديد التراكم يا رسول الله يا أفضل الورى فها نحن في بيت شديد التراكم فها نحن في بيت ولم نرد فارجا سوى الغيب والهدي لشكر المكارم صدقت على ما قلت في عون ديننا غريبا كما في البدء يا خير الراحل إلهي فاجعل أهلنا أهل غربة وأهل اتباع السنة في التراحم نعد على يمين نواجه مثلنا به قال في الإيسان إلى الفراش ne bayit yi ma gën a yéem ci bayit Seydi El Hadji Malick yi ndax ko am ci tigi yaa ñeme ñaanoo fitra ilahi faj'al ahlana ahla ghurbati électronique indo lañ ko yóbbu ñu réparé balaa bi set mu marché kon ñooñu am nañ xam-xam su fekkee wàllu pharmacie la anglais neer doon ñu ko dul ay indi soo demoon lool pharmacie yëpp indi yi ñoo ko لا يقر بك الغرب يثرب نور للنبوة لا يخبو تشارك في إدراكي ترفو القلب
Allah